gis nga ne kon bayit bi mu njëkk a tàmbalee jox na yàlla tawhid gu mat sëkk dàqal na ko mboolem lu jomb ci jëmu yàlla ja waaye saxalal na ko dàkk mboolem melo yi nga xam ne dañoo sax ci jëmu yàlla ja léegi nag mu jublu ak cant boromam day cant boromam ndax bi mu ne yàllaahu yaa man laa ilaaha illaa xayroo yow yàlla yow yaay buur bi nga xam ne amul benn buur bu yeyoo jaamu gu du jur njëriñ ñàkk a jaam gu du jur lor xayruhu ku dul yow mu ne ko kon nag day cant yàlla na ko yaa man yow yaay ki nga xam ne attaan yi dikkal na ma bàyyi ko fa yow doona sëriñ ci lu dul aw xay xayruhu sa yiw yëpp sëñ Tuubaa bàyyi benn de nee na sa yiw yëpp dikkal nañ ma bàyyi ko fi yow man Ahmadou Bamba lañ dikkal ñi ngi bàyyi ko ci yow yaa leen yebal nag ñu ñëw moo tax yiw yi maanaam sëñ Tuubaa yiw yu ko boromam jox day wut wuti rek day wut wuti di ñëw amul yemukaay amul dayo day wut wuti rek day wut wuti rek di ñëw kon mu ne ko yaa man yow yaay buur bi nga xam ne attaan yi dikkal na ma bàyyi ko fa yow duuna sarin ci lu dul aw xay xayruhu sa yiw yëpp ñëw nañ ci man xam nga léeg-léeg yiw bàyyi ko fa yàlla ñëwal ci ab jaam waaye bu ñëwee aw xay rek lu koy jural ndekeem mbugalam am na ñoo xam ne fu ne seen alal ji neex na neexut am na ñoo xam ne ñi nga am alal waaye bu ñu mënoon sax du ñu am alal ndax fitna yu ñuy dund bët bu set yow mi nga xam ne amoo alal nag da ngay jàpp ne ñoom ñi ngi ci bànneex ñi ngi ci nangam te fekk ñoom lu ñuy daj buñ toogoon di la ko wax rek yow doo ko gëm danga naan alal jarul lii am na ñoo xam ne nu ñuy def ba am alal nuñ def ba am alal buñ la ko waxoon da nga yéemu ci yàlla danga naan alal jarul ko te bi mu ñëwee alal ji da leen sonnal wala yaasu billah yàlla di leen ci mbugal ñi dee yàlla di leen ci mbugal ba ëllëg yawmal qiyaam yàlla di leen ci mbugal topp leen ko kon nag alal léegi gën a ñëw sonnal borom waaye sëñ Tuubaa ba ngay xam ne ni mu mënee ñaan ak nu ma xamee teggi ne ñaan ak na muy sàmmante ak ñaan ga ak sartay ñaan ye moo tax may gi bi ñëw danaka ñagee noo xam ne dara loo xam ne bokk ci maanaam du ci ànd mukk maanaam li ci bokk rek moo ci ànd waaye li ci bokk moom du ci ànd mukk moo tax mu ne ko yaa man ataani duuna sarin xayruhu yow yàlla yow yaay ki nga xam ne dikkal na ma bàyyi ko fa yow ci lu dul aw xay sa yiw yëpp dikkal nañu léegi nag mu commencé nag julli ci yonente bi salaay salaam nga xam ne bu joxee yàlla tawhid day jëfandikoo li suñ borom wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ñun yàlla ñi ngi julli ci yonente bi maag samay malaaka kon nag yéen ñi gëm ñëpp moo tax julli ci yonente bi yàlla digalut ko yaa ayyuhan naasu maanaam yéen ñi nangu ne yàlla rek la ko yàlla digal di leen julli ci yonente bi tey sëlmal borom xam-xam yi nag foofu lañ jëlee ne waaw kon yàlla dane ñun yàlla ñu ngi julli ci yonente bi te jullit yàlla ñi ni kon amut sëlmal ndax bi mu ne ñi ngi julli ci yonente bi wutlul ko ab sëlmal jullit ñi la wax ne nag dee leen julli tey sëlmal comme moom dafa digle ngeen ñu julli ñun jullit ñi ba noppi di sëlmal moom nag mi ngi julli waaye julli yàlla mu amut sëlmal kon nag mu ne salli maa ngi lay ñaan yow yàlla nga dolli xéewal wa sallim te nga dolli mucc muy salaatu wasalaam wal tubaarik te nga dolli barke zarmadan ba faw maanaam salaatu wasalaam gi na nga dolli xéwal ak mucc na nga dolli barke ci luy sax ba faw alal la fii yàlla nekk ci yonent bi salaa salaam mi nga xam ne su may samay tuxoo yaa ko tuddee muhammad ismu maxoon la nag muhammada léeg-léeg ngis ku yàq sa naan muhammad seydina muhammad déedéet kenn du wax loolu muhammad waaye doo wax muhammad boo waxee maam rek yàq nga déedéet ismu mafon la muhammada wooyu tax mu ne muhammada waaye muhammad mu ne yow yàlla na nga dolli xéwal ak mucc te nga dolli barke xéewal ak mucc goo xam ne ak barke boo xam ne dafay sax dàkk ba faw maanaam daal fii ci àddina ba yawmal xiyaam du am fu mu yem ci yonent bi nga xam ne bokk na ci turam yàq ko tuddee mooy muhammad yonent bi salaay salaam sunu borom moo ko tuddee muhammad waaye abdu mutalib moo ko tuddee muhammad waaye suñu borom daf koy yenkewal ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono ba am juróom-ñaareel fan ci la ko rayal ab gàtt tuddal ko nga xam ne bi mu tuddee muhammad waa màkk yi ñoom dañuy jaaxle woon sax ndax dañoo mos dégg tur wi di muhammad ci kaw suuf nga xam ne moo ko njëkk a tur la moo ko njëkk a tudd ñu ne waaw muhammad moom kii fan la jëlee muhammad ak muhammad lan lay tekki muhammad mooy koo xam ne dañoo sant léppam maanaam yàlla sant léppam nga xam ne demoon nañ ba jëmmi jamono bu ñëwee woo yonent bi bu ñu xamee ne bu ñu jaaree ci dëggu tur yi dañ koy tagg ndax muhammad tagg la maanaam muhammad aw tagg la te buñ jaaree ci turu muhammad dañ koy tagg ñoom yii fiiri màkk yi Quraysi yi dañ koy wooyee safaan bi nga xam ne wala yaasu billaahi di su ko nettali sax ci waxtaan yi ngir bëgg koo ŋàññ
nga xam ne suñu borom fonk gi ko fonk baatab laa ilaha illallah booy noddu ak loo mën a def wala nga daaneel te waxoon laa ilaha illallah muhammadu rasulullah baaxut. fu ne weneen tur boo ne allahu akbar ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammada rasulullah fu ne boo jëloon weneen tur yonent bi la muy bëri bëri boo jëloon weneen tur comme nga ne ashadu anna ahmada déedéet du baax ba tey ndax turum yonent yii di muhammad yonent bëri na tur loor waaye tur yi mooy ismu xalam yàlla ismu saat turam wi dëgg-dëgg yeneen yëpp melo la ci moom mooy allahu yonent bi nag turam dëgg-dëgg mooy muhammad turam dëgg-dëgg moom mooy muhammad mooy dëgg-dëgg turam yeneen yëpp ba tey moom ay melo la rek nam daan politique nam daan doxalee moom la gaa yi tëgg nag def ko ay tur di ko wooy yonent bi salaay salaam di ko ci ñaan di ko ci tagg di julli ci moom. moo tax boo demee aljana foo xool foo dëgg rek foo dëgg palaat yi ñuy lekk yi ñuy lekk aras kursi yi foo dem rek boo xoolee da ngay gis ñi bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo tax suñu Tuubaa doon wax ne wa fil jinaani wa suqoo wa fil wujoohi wa kuhoo wa bi rimaahi wa suyoo xallaha kulla sanami foo dem ci aljana rek kopp ya palaat ya foo yëkkatee kaas ya sàngara sa lépp mboolem loo koy naanee rek foo xool rek ñi ngi ci bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nga xam ne yàlla dafa jël turam lënkale ko ak turu yonente bi alam nasrah laka sadraka wa wadanaa anka wisraka allazi anqada sahraka wa rafanaa laka sikraka wa rafanaa laka sikraka yàlla moo yëkkati turam lëkkale ko ak turam nga xam ne foo tuddee laa ilaha illallah rek loo ca teg ngir mu mën a jekk mooy muhammadu rasulullah nga xam ne boo ko waxut ci biir julli rek si julli bu baax kon dafa mat bàyyi xel kon yonente bi cër boobu la am ci boromam nga xam ne aras doon na yëngatu di jaayu di yëngatu nangatu dal suñu borom bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu dal dina tekki nangatu ko dem moom jëmmi aras moo tax kon mu ne xaalal la si yàlla nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sa maytuhoo yaa ko tuddee yow yàlla muhammadun muhammad mooy bokk na ci turam rek sa maytuhoo mooy bokk na ci turam muhammadan te mooy muhammad te mooy tekki ku ñu sant ki waaye gis nga bu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam li muy njëkk a jëfandikoo mooy yonente bi dafa wax ne bu ngeen jullee ci man ba noppi bu leen yem ci man dee leen julli ba ci samay sahaaba dee leen julli ba ci samay waa kër ñëpp da leen julli ci moom kon yonente bi moo ñu jàngalee ni ñuy jullee ci moom gannaaw bi yàlla waxee ne ñu ngi julli ci yonente bi ñoo su maag samay malaaka kon yéen ñi gëm dee leen julli ci yonente bi tey sëlmal yonente bi nag ne bu ngeen di julli ci man ne ngeen di julli ba sama waa kër ak samay sahaaba moo tax mu ne salaatu wasalaam googu bu mu yem ci yonente bi rek waaye wa ali moo ki waa këram yëpp nga xam ne boo ko waxee abbas ali ibn abi talib ak i njabootam ñëpp nga yonent bi njabootam dëgg-dëgg ak ay sëtam yëpp foofu lañ soxe ko boo ko tuddee rek tudd nga waa këram am na ñuy tekkee waa këram sax mboolem ku gëm rek dugg ci lislaam ci nga bokk waaye da ala kulli haal salaatu gi wa ali moo ki waa këram wa sax bi ak ay saabaam salaatu gi kon bu mu yem ci waa këram rek waaye na law ba ci ay saabaam na dotteeku na waamiwu ba yegg ci ay saabaam sahaaba nag mooy ñi fekkoon jamono moom dëgg-dëgg moom te gëm ko ñi fekkoon jamonoom te gis ko te gëmuñ ko duñ leen wooy ay sahaaba waaye ñi ko fekkoon te gëm ko sax ca ngëm ga dee ca ngëm ga ñooñu la ñuy tuddee ay sahaaba am na ñoo xam ne nag fekkoon nañ jamono waaye gisuñ ko waaye gëmoon nañ ko kon ñooñu dañ leen tuddee ay sahaaba ko demee ne ooy su sol xaran yi ndax yaayam ji feebar moo doon jiyaatam waaye gisutoon yonent bi waaye nag ci saayir waaye nag ci baatin daan na gis ak yonent bi ba yonent bi daan na wax lenn ci sahaaba yi ku demee ni Aliyu ak Omar ibnu Xataab fuñ ko gis nañ sàkk ci moom mu ñaanal leen ak ku demee ni Abdullah ibnu Ummi Maktum nga xam ne ab gumbaloon ab solmaxaloon yonent bi bu daan xarije daan ko bàyyi Madinatu Munawwara muy jiite ci jàkk ja kooku itam gisut ko ndax ak gumbaloon ci saayir donte ñu ngi doon gisante ci baatin moom it dañ ko tuddee ab sahaaba kon nag mu ne wa ali moo ki waa kër wasan bi ak sahaaba waaye wal anbiya ak mboolem anbiya yi mooy ñi nga xam ne dañ leen soloo ba noppi jox leen ay leetar na leen dem leen ngeen jottali ko ñooñu mooy anbiya 124000 ci lañ toll 124000 ñoom ñëpp ñooy anbiya yi kon julli na ci yonent bi julli ci waa këram julli ci ay sahabaam julli ci mboolem yàlla solo bu ñëpp yónni leen cey mu ne sali yàlla nga dolli xel wasalim ta nga dolli wóolu wal tubaarik ta nga dolli barke sarmadan ba faw alal la si yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sa maytuhoo bokk na ci turam muhammadan te mooy muhammad te mooy tur wi nga xam ne mooy ismul alam mu ne salaatu gi nag wa ali moo ki waa këram wa sax bi ak ay saabaam wala anbiya ak mboolem ñi ñuy solo te yónni leen waaye nag mu ñaan baroon na ko waskur maa ngi lay ñaan nga sant
tihi gii tihi maanaam la muy jox ni ismul isaara la mooy haasihi gii waskur yàlla na nga sant mooy yàlla na nga gërëm yàlla na nga sant waskur tihi gii al muqaddamaat yi gu ñu jiital muy lu ñu jiital muqaddamaat sëriñ bi tur la woo xam ne da ko fonk lool ba dina ko tuddee ay xasida yu bari gis nga xasida muqaddamaat am daa noonu la ko tuddee muqaddamaat maanaam ismu la min asmail xasaidi maanaam tur la ci turu xasaidi sëñ bi da ko bëgg lool rawatina buy tàmbali tagg yonent bi wala muy julli ci moom day jëfandikoo li ñuy wax muqaddamaat da tuddee ne lii maanaam ci turu xasida gi la rek muqaddamaat gi ci turu xasida gi ci la bokk ndax xasida gi dafa bëri ay tur kon waskur yàlla na nga sant tihi gii nga xam ne ismul isaara la mu ngi mel ni nga ne haasi gii rek tihi gii al muqaddamaati muy lu ñu jiital maa ngi la ñaan nga sant ko rabbi yaa yow suñu borom mi nga xam ne yaay ki ma tarbiya yow suñu borom tabaaraka wa taala léegi nag mu ne wax walla si samaytuhu bil bat i yaa man qabilta bi sumaaka bat i mu ne wax wa léegi yonent bi mu doon tudd di ko junj di julli ci moom lay feddliwaat nii rek mu ne wax wa moom yonent bi àll si mooy ki nga xam ne samaytuhu yaa ko tuddee bil bat i ca njëlbéen ca ba dara amagul la ko yàlla tuddee Muhammad la ko yàlla joxoon tur ba nga xam ne dara yàlla sàkk gu dara bind gu dara booba lañ ko joxoon tur ndax yonent bi nee ne ana minallahi wal mu'minu minni man maa ngi béy ko ci yàlla waaye jullit ñi ngi béy ko ci man nee na yàlla daf maa bind ngir boppam waaye lépp lu mu bind da koo bind ngir sama barke teralee ma ko kon yonent bi salaay salaam dara ju mu am fa yàlla moom rek moo ko am ci mboolem moromam yonent bi mu ne waxu moom àll si mooy ki nga xam ne samaytoo yaa ko tuddee bil bat i ca njëlbéen ba dara amagut moom la yàlla njëkk a sàkk te lépp lu yàlla sàkk ci barke bi yonent bi la ko sàkkee min nóori kulla nóorin saatahum bisana nóoru nu jëm bu nóoru samsol xamari wa huwa alhabibu lasi di ajli xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal basari mu ne yaa man yow yàlla mi nga xam ne xabilta nangul nga ma xabilta yaa ma nangul bi sumaaka ci sa tur yi bat i sama njëlbeen bat i sama tàmbali gis nga xam ne wax ci xóot la mu ne yàlla nangul na ko ci turam yi nga xam ne la muy junj rek mooy turu suñu borom yi nga xam ne xawes nañ ca yegg insha allah ca kanam muy al asmaul husna muy 99 yi muy tawsul nee na yàlla nangul na ko tawsulam te fu ne départ agul sax na yàlla nangul na ko xam nga sëñ Tuubaa dafa yéeme moo tax buy tagg yàlla wala muy tagg yonent bi lu mu mën a doon rek balaay départ boo teewlu tuuti mu ngi mel ni kuy teewlu ab son boo xam ne dalaa dugg rek noo koy teewlu noonu rek du yàgg dara nga gis ne mu ne borom nangul na ko lu mu ko doon ñaan moo tax mu ne yaa man yow yàlla mi nga xam ne xabilta nangul nga ma bi sumaaka ci sa tur wi ba i sama njëlbéenu tàmbali ci nga ma nangul sa tur yi nga xam ne ci lay bëgg a tawsul ngir ñaan la ngir julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak di barkeelu di tawsul ci saara alquran yi ak ci turu yonent bi salaatu salaam yii nangul nga ma ko kon sëñ Tuubaa loo gis nangu moo ci ëpp doole xabool yàlla na ko suñu borom defal waaye loo gis rek mag ñi lañ daan ñaan seen borom mooy xabool lu ñaan yàlla nangul leen ko moo tax sëñ Tuubaa nee na sama lépp yàlla da koo nangu même xasida yi yëpp yàlla da ko nangu waxam muur yi taqabala ni yàlla nangoo liggéeyam ni yàlla nangoo dundam noonu la nangoo liggéeyam lépp borom da ko nangu moo tax sëñ Tuubaa xabool la am lu mu mos a ñaan borom defal na ko balay yëkkati xalimaam gi moo tax kon kuy ànd ak ki jara ànd dëgg mooy ku am xabool ku am nangu boromam koo xam ne lu mu ñaan borom nangu ko kon nag kuy wut sëriñ boobu moo mat a jàpp moo tax mu ne ko yaa man yow yaay ki nga xam ne xabil te nangul nga ma bi su maaka ci sa tur yi bat yi sama njëlbeen mooy sama tàmbali ci nga ma nangul tabarikala lii may bëgg a tawsul ci sa tur yi di ci barkelu te mooy 99 yi moo tax mu ne yàllaahu yow yàlla yaa man yow yaay buur bi nga xam ne laa ilaha amul benn buur ba yoo jaamu ko du jur njëriñ ñàkk ga jaamu ko du jur lor xayruhu ku dul yow yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne ataani dikkal na ma bàyyi koo fa yow doona sariñ ci lurut aw xay xayruhu sa yiw yëpp bàyyi ko nañ ci yow ñëw ci man léegi nag gis nga xayruhu maanaam xallonku
ak xaññamintulu bokkuñ. yow mi dégg xasida gi da ngay jàpp ne ñaari baat la yoo xam ne dañoo bokk daaneel déedéet bokkuñ. bii xalonku la xaññamintulu bu ko defee yow mii teewlu boo ñëwee nga xool ko bu baax a baax. xayruhu ak xayruhu sallim maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal wa sallim ta nga dolli wóolu wal tubaarik ta nga dolli barke sarmadan ba faw xaala la si yonent bi salaay salaam mi nga xam ne sa maytuhoo bokk na ci turam muhammadan te muy muhammad te muy ismul xalam bi waaye nag wa ali moo ki waa këram wa sax bi ak ay saabaam wala anbiya ak mboolem anbiya wu mboo ñu ñu solo bu noppi yónni leen te mooy 124 000 yi yëpp mu ne waskur maa ngi lay ñaan nga sant tihi gi al muqaddamaati muy lu ñu jiital nga xam ne xasida gi la ci namm mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga sant ko nga gërëm ko rabbi yaa yow suñu borom mi nga xam ne yaay ki ma tarbiya rabbi yaa gi nag bokkut ci turu 99 bi turu suñu borom ci la bokk waaye bokkut ci 99 yi bokkut ci lim bi moo tax mu ne